alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin nabina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama tasliman kathira waa mbokk yi ba léegi incha allah ñu ngi continuer suñu dars bi suñu cours bi mooy ci téere bi ñu commencé woon lii moom mooy deuxième cours bi ci téere bi ahkaamul janaiz wa bidauha mooy lépp loo xamante ni waa moom moo aju ci li nga xam mooy sang néew ak préparer ki nga xamante ni moom moo génn àdduna ak lépp lu jëm ci mooy nu ñuy suulee nit ak nuñ koy sangee nuñ koy sàngee ak même nit ki ba mu feebaree li nga xam moom mooy moom la war a def moom bu dee dafa feebar ak ñi ko wër ak lépp lu aju ci loolu daal incha allahu taala donc téere bi moom mooy Cheikh Mouhammad Nasruddin al Albani moom moo ko bind rahimahullah mooy les rites funéraires et leurs innovations waaw donc mooy lépp lu ci aju incha allah lii moom mooy deuxième cours bi waxtaanoon nañ keroog li nga xamante ni ki feebar moom la war a def waa waxoon nañ ni li ci njëkk moom mooy ala al maridi an yarda bi qadaa illahi wa yasbir ala qadarihi wa yuxsin alzan bi rabbihi jalla wa ala dalika xayrun lah qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waaw mu ne nit ki donc dafa war a muñ nangu ndogal borom santaala waa daa di koy nangu kontaan ci tamit xam ni loolu la yàlla dogal moo gën ci moom waaye mu rafet njort ci yàlla ndax loolu moom mooy xéewal bi nga xamante ni képp ku ko am macha allah njariñ kese lay ciy fekk yoon sa sallam ba waxoon nañ xadis bi mu ne ajaban li amril mumin inna amrahu kullahu xayr wa laysa daak li ahad illa lil mumin in asaabathu sarra shakar fa kaana xayran la wa in asaabathu darra sabar fa kaana xayran la nee na jullit moom mbiram yëpp xéewal la bu ko lu macha allah lu neex dalee bu amee lu ko neex day ciy sant yàlla macha allah ndax lu neex tamit nattu la da ciy sant moom santaala mu nekk lu gën ci moom bu dee tamit lu metti moo ko dal tamit day daal di muñ mu nekk lu gën ci moom loolu nag jullit rek ka ko am keneen amu ko yoon sallam waxaat ni laa yamuutanna ahadukum illa wa huwa yuxsinu zan billahi taala bu kenn ci yéen faatu loolu dafa am njort bu rafet ci borom bi subhanahu taala xadis boobu wala ñaari xadis yooyu muslim ak bayhaqi ak ahmad ñoom ñoo ko sol rahmatullahi alayhim bokk na léegi ñaareelu point bi nga xamante ni ki feebar maa yajibu ala al marid mooy ki feebar war na ko macha allah moom la war a xam moom la war a def mooy ki feebar li war ci moom mooy mu daal di nekk diggante ñaari mbir yi mooy ñaari laaf yi laaf bu ci njëkk moom mooy laafu yaakaar waaye ak laaf li nga xam moom mooy ragal mooy jullit bu feebaree waaw na nga nekk même booy dund sax ci ñaar yooyu nga nekk mooy yaakaar yàlla waaw macha allah bañ a fàtte wala boog bañ a jàpp ni yàlla du la yërëm waaye tamit nga ragal bañ a jàpp ni kat yow daal mu ngoog macha allah mooy nga yaakaar borom subhanahu wa taala yaakaar boo xamante ni waa doo ci abusé ndax am na ñoo xam ne ci boobu rek lañ nekk ci yaakaar kese ba fàtte nañ ni yàlla moom mooy mbugalaate waaye tam ñoo xam ñu ngi nekk ci tiit ba fàtte ni yàlla moom mooy yërëmaate léegi jullit bi day nekk ci diggante ñaar yooyu mooy yaakaar ak ragal waaw moo tax mu ne wa yanbaghi alayhi an yakuna bayna al xawfi wa raja yaxaafu iqaaba allahi ala dunubi mooy day ragal mbugal borom subhanahu wa taala ndax ay bàkkaar yi nga xamante ni moom fàggu na ko def na ko waaye tamit wa yarju rahmata rabbihi day yaakaar tamit yërmande borom bi subhanahu wa taala moom la yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waaw di jàngale moom la jàngal saxaaba yi ba moom sax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam benn bés ñëw na fekk benn waay feebar benn ndaw ndeysaan mu nekkoon ci diggante dund ak dee waa yonent sallam ne ko waa naka nga mel mbaa yaa ngi tane ndaw si ne ko waaji ne ko xale bi ne ko ci rasul sallallahu alayhi wasallam man de maa ngi yaakaar sama borom ndeysaan maa ngi yaakaar sama borom te maa ngi tiit nag ci samay bàkkaar allahu akbar yaakaar yàlla macha allah lu sa bàkkaar bari yàlla mooy yërëmaate suñu diine yërmande la suñu borom moom mooy ki yërëmaate borom subhanahu wa taala yónni suñu yonent mu nekk yonent yërmande ngir mboolam ñëpp rahmatan lil alamin waaye tamit nekk yërmande tamit ngir jullit ñi moom lañ borom sa wa rahmatan lil muminin allahu akbar wa rahmatan lil muminin donc diine yërmande maa ngi yaakaar sama yërmande borom waaye nag maa ngi tiit tamit ci samay bàkkaar ndax samay rëcc-rëcc ak suñuy njuumte suñuy bàkkaar yu bari ndeysaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ñaari de du ñu daje ci nit ci xolu nit
ci jamono yi mooy rek fekk nga feebar garder espoir boobu ànd ak tamit tiit en même temps nee na dul yàlla dina ko jox may li mu soxla mooy li mu yaakaar waaye dina ko soril li nga xamante ni moom la tiit moom la salaam wax naan mu ne salawaatu rabbi wa salaamu alayhi anna nabiya anas mooy nettali mu ne sallam moo dugg anna nabiya sallam daxala ala shaabin wa huwa bil mawt fa qaala kayfa tajiduk qaal wallahi ya rasulallah inni arju llaha maa ngi yaakaar yàlla allahu akbar wa inni axaafu dunubi dama tiit tamit ci samay bàkkaar fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonente sallam ne ko laa yajtamicaani fi qalbi cabdin fi mithli hada almawtin illa aataahu llahu maa yarju wa aminahum maa yaxaaf nee na kenn du nekk du nekk ci étape bu toll ni feebar ndeysaan mu nekk étape bu critique waaye nit ki garde espoir ci borom bi subhanahu wa taala garde espoir ba pare nee na ragal tamit en même temps ndeysaan ndax ay bàkkaaram yu bari waaye nag muy garde espoir neen lu dul yàlla dina ko may li mu yaakaar mooy yërmande borom subhanahu wa taala waaye tam dina ko sori li nga xamante ni mooy moom la ragal hadis boobu Tirmidi moom moo ko génnee rahimahullah ne wa sanadu hasan wa ibnu maaja dañoo tamit génnee na ko ak ñeneen rahmatullahi alayhim ajmain donc loolu tamit ki feebar war na ko macha allah bàyyi xel ñetteelu mbir mi nga xam ne ku feebar tamit macha allah war na ci bàyyi xel mooy bul nit ki bu la yàlla nattu mukk nga feebar ba toog subhanallah di mbébét naan yàlla naa dee di ñaanal sa bopp alku wala boog di bëgg a xaru di bëgg a dem xaru ji jullit déedéet jullit du def noonu jullit day yaakaar borom bi subhanahu wa taala macha allah xam ni kat yàlla moom mooy yërëmaate yàlla moom mooy jéggalaate subhanahu wa taala donc loolu moom mooy yëfu jullit kon jullit day macha allah rafet njort ci borom bi subhanahu wa taala moo tax yéen sallam ndeysaan dafa ñëw sallallahu alayhi wa sallam dugg ci benn waay ndeysaan dañuy nettali abdullah ibnu abbas ndeysaan wala xadis bi ummul fadl radiallahu anha moo ne tam ne yonent bi sallam dafa ñëw dugg benn bés ndeysaan fekk abbas moom mooy nijaay yonent bi sallam mu ngi ndeysaan mu ngi jàmbat mu ne ko lan nga soxla mu ne ndeysaan fatamanna abbas al mawt fekk abbas moom ndeysaan mu ngi bëggoon sax dee la bëggoon mbébétoon na dee yonent sam ne ko déedéet waaye sama nijaay bul mbébét dee nee na ndax kat waa soo mbébétee dee subhanallah bu fekkente ne nee na bul mbébét dee ndax bu fekkente ne yow ku rafet lu rafet rek ngay def bu la yàlla guddalee sa fan nga continuer def lu rafet mu nekk lu gën ci yow bu fekkente ne nag lu ñaaw ngay def yàlla bu guddalee sa fan nga tuub yàlla jéggal la mu nekk lu gën ci yow moo tax anna rasulullah sallam daxala alayhi wa abbasun ammu rasul sallam yashtaki fa tamanna abbas al mawt fa qaala lahu rasulullah sallam ne ko yaa am laa tatamanna al mawt nee na bul mbébét dee fa innaka in kunta muhsinan fa an tuaxar tazdad ndeysaan ihsaanan ila ihsaanik ñoom yàlla bu la mayee nga gudd fan nga yokk lu rafet li nga daan def li bu dee kuy def lu rafet nga mu nekk xayrun laka lu gën ci wa in kunta musi an bu doon nag tamit kuy def lu ñaaw nga fa an tuaxar yàlla daal lay macha allah bañ la rey tamit bàyyi la fi tamit ndeysaan bu boobaa fa tustaatab ndeysaan min isaatik xayrun lak fala tatamanna al mawt nee na boobaa kat nga daal di tuub dellu ci yàlla macha allah moom mooy nekk loo xamante ni moom mooy lu nekk lu gën ci yow hadis boobu ahmad abu yaala hakim rahmatullahi alayhim ajmain solo nañ ko ak ñeneen ñu dul ñoom macha allah et mbokk yi donc gis nga jullit bu muy mbébét dee su fekkee na dem na nag ba fekk ni laa shakka wala laa budda faw rek boobaa yoon san nee na fa in kaana laa budd faa'ilan fal yaqul allahumma ahyini ma kaanat alxayaatu xayran lii wa tawaffani in kaanat alwafaatu xayran lii ndeysaan yoon sallam nee na bu dee dem na nag ba nga xamante ni laa budda faw rek loolu nee na kat na nga ci def condition ne yàlla maa ngi lay ñaan nga may mu ma dund bu fekkente ne dund moom moo gën ci man allahu akbar waaye yàlla maa ngi lay ñaan kat bu fekkente ne dund gënul ci man dee moo gën ci man maa ngi lay ñaan yàlla tamit nga jël sama bakkan allahu akbar allahu akbar hadis boobu ndeysaan boo demee ci irwa téere macha allah bu Cheikh Nasir Albani mu ngi ko ciy génnee rahmatullahi alayhi donc lii moom mooy yëfu jullit boo demee daal ba fekk ni toll nga ci diggante yooyu mooy sa xel na dellu toujours ci yàlla kon jullit bu muy nekk di mbébét dee tul xam nga waaye jullit nay daal di wóolu borom bi subhanahu wa taala su dee dem na nag bana laa budda ndeysaan jullit du xaru
découragé ci àdduna waaye da ngay jëlaat sa lépp nga jox ko sa borom subhanahu wa taala ndax sa dund ak sa dee yëpp ci yàlla la nekk, nekkul ci nit. nit mënul dara, nit amul dara, nit day sonn day nelaw, nit day sonn day gëmmentu. yàlla nag laa taxuduhu sinatun wala nawm, du gëmmentu du nelaw. te kat yàlla lahu ma fi samawati wa ma fi l ard, moom lépp lu nekk ci asamaan ak suuf. te moom yàlla subhanahu wa taala ala kulli shay'in qadir, moom moo mën def lu ko neex lay def subhanahu wa taala, te lu ko neex mu def ndax moom mooy borom bi subhanahu wa taala. te lépp lu yàlla def xamal ni mu ngi ko teg ci xam-xam, mu ngi ko teg ci li nga xamante ni moom mooy justice, ci maandu, waaye mu ngi ko teg ci li nga xamante ni moom mooy sagesse borom bi subhanahu wa taala. kon ñi feebar nañu wóoluwaat borom subhanahu wa taala. ñu ngi ñaan yàlla yal na yàlla may ñi feebar ñëpp tan, yal na yàlla may leen tan. allahumma shfi mardana wa jami mardal muslimin, allahumma shfina washfi mardana wa jami mardal muslimin. yal na yàlla may ñu tan képp ku feebar wala ku am mbokk bu feebar wala ku am xami bu feebar, ñu ngi ñaan yal na yàlla may leen tan, yàlla may leen wérgu yaram, yàlla subhanahu wa taala may leen macha allah dëgëral leen ci nattu boobu noonu. nattu bi gën leen jegeloo borom bi subhanahu wa taala, nekk sabab yàlla jéggal leen seen bàkkaar, yëkkati leen daraja, yokku leen sutura, waaye bool leen ca waa aljanna ñi di nekk ak yonent yi ma annabina wa siddiqina wa shuhada wa salihin wa asna ulaika rafiqa. yal na yàlla yërëm ñu ñun ñëpp, yal na yàlla boole ñu ca ñi nga xamante ni seen wax ak seen jëf ak seen lépp day dëppoo ak alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yal na yàlla may ñu mujj bu rafet. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.